Salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci Dakar Data te dañoo ñëw pour ñu analyser benn vidéo d'une caméra de surveillance vidéo bi nag dañ fay gis benn individu boo xamante ne dafay dugg ci biir ngir sàcc fu mu doon sàccee nag nekkul leen lu dul benn station service caméra yi nag filmé nañ ko ni muy duggee ba nu muy génnee ci biti ndi gën a doy waa ci mbir mooy li mu sàcc dafa sàcc benn matériel boo xamante ne par place bi dañ koy jëfandikoo mu di TPE nag soo leen ko déggee mooy terminal de paiement électronique foofu ngay dugal sa carte ngir fay te it jël na fa benn butéelu huile nañu dem seetaan vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé wu pour ñëpp mën cee dafay jànkat sur ce mën nañ dem. fii la duggee xool na ba gis ni kenn nekku si gis nga waa ko daal jël machine bi doyewu ko daal gis nga sàcc huile sàcc machine TPE bi root ci téléphone laatee bi gis nga dugal ci poosam daal di mbir mi nii la demee waa ji en quelques secondes dugg na ci biir daal di fay jël appareil bi jëlaale aussi benn bouteille d'huile mais malheureusement pour waa ji ni caméra de surveillance yi filmé nañ ko donc pour mu rëcc day doon lu jafe genre de situation yi nag da leen di ñaax ngeen gën a renforcer seen sécurité de la nag am ngeen ay caméra de surveillance waaye li gën mooy nga am koo xamante ne dafay toog di monitorer maanaam koo xamante ne day toog di surveiller loolu noonu su si amulee daanaka yow après coup rek ngay mën a réagir mbir mi nag moo ngi nii ñoo leen ñaat ngeen abonné wu ngeen like vidéo ngeen partagé ko c'est ça ñu wante ba beneen Sud de Dakar